20 000 j'aime ci kaw 20 minutes laa am temps 20 minutes yi ci laa war a capter seen day ñoom ñëpp pare dem aw ma jot partager leen 20 000 j'aime mu gaaw tuuti mu gaaw tuuti yéen a ngi 2500 mën naa commencé gars yi dossier Adji Sarr bi dama ciy katt tuunu ndayam bëgg a sonn justice xanaa amul ndayi Sénégal Adji Sarr mi di katt ndayam di fen rek di moom nit ñi moom nit ñi man maa ci daan nekk di wax kattatuma ndayam nekk ci wax bu leen ñu kattulu ndayam Sénégal moomu leen ko 14 morts yi dee sax Macky Sall na téegal ndayam jël ko sama yoon newu ci sama yoon newu ci quoi nu mu demee nii gars yi Adji Sarr man ne moom nit ñi Adji Sarr man ne moom nit ñi xool ko formam bu doxaan ndayam bi kii caga bu katt tuunu ndayam moom mooy Adji Sarr mais man gars yi benn demande laa leen di laaj Adji Sarr ans yi mu indi woon ba muy wujji Ousmane Sonko xanaa ans yi da koo monté woon lii lan la lii di mel ne ruy bu dog xool koog taatam yi mel ne lu nu teg feer gars yi nan waxante dëgg quoi dafa monté woon ay ans wala xool leen taat yi xool leen taatu Adji Sarr yi xool leen taatu Adji Sarr yi taatu Adji Sarr yi bokkut ak ba muy wujji ci kii ba ans yi c'est différent daa monté woon ay ans wala ans yi ñu ko togaloon Amérique la jóge bur ñu kattulu ndayam aji moomoo ndayi dëkk bi MC Niass lu ne wax naa ko di xas MC Niass naan MC Niass kilifa la nangam MC Niass li mu def moo baax ndax mooy tax fi mu toll nii complot lii bu ma doon juste damay doxaan ndayi Adji Sarr ci kaso bi katt ndayam annulé affaire yi Sonko kattul kenn yow aji ndeke ñi nga lim ñëpp katt nan la ban façon data nga yore ku ñëw dugal sa koy ku ñëw katt yoroo kàmbu aji nekkal nit sa lëf li dina yàqu de data boo xam ne da ngay ubbi jox gars yi ñu lay katt rek te nag kat encouragement lan lay kat li ma gën a métti kat encouragement li ma gën a métti mooy dan lay kat naan la aji ñoo la fi nekkal dan lay kat di la joxi koy naan la aji ñoo fi téye loo def baax na ñoo ngi sa ginnaaw di la jox ay koy yaa doxaan sa ndey ñëpp la kat barki yàlla juge bi kenn gënu koo doxaan ndeyam parce que man bu ma doon juge bi la damay annuler ndeyi document bi ki lay bàyyi lépp parce que ba tey indiwul preuve woo nan Ousmane Sonko mu sell mi Ousmane Sonko tegal na leen ay preuve nee na leen document bi dañ koo modifié loolu doyul Adji Sarr nee na woon dafa ëmb at ma Adji Sarr waxoon dafa ëmb ñi ca judd ñëpp ña nga université Cheikh Anta Diop at mi Adji Sarr waxoon daa ëmb ña judd ci at moomu yëpp ña nga an université Cheikh Anta Diop ana doom ji loolu amul ñu bàyyi mu sedd Adji Sarr sensé war na version ñu bàyyi mu sedd beneen bi mu taxaw naan waaw c'est que man kii nu mu tuddee sax c'est que MC dama ko doon piège rek ba xam dina fombe ci kii bi pièce yow ku la mat bàyyi nga naan da nga koy pièce xanaa loolu mooy yàq say pièces détachées yow yaa réew xanaa koy pièce kay da lay enregistré waaye yow yaa koy enregistré mais wuru la enregistré koy pièce yow yaa ko war a enregistré noonu la di pièce nit bu dee da ngay pièce MC Niass yow yaa ko waroon a enregistré pas au contraire ngay duul naan waaw non aji bul ñu kattulu ndayam juge bi bu ñu yab xam nga lan moo tax juge bi waruñoo yab parce que juge bi xam na ne Adji Sarr li mu nekk lépp ay duul la sensé na version nee na dafa ëmb te ña ëmboon ci at moomu ñoo ñëpp ña ca judd ña nga université Cheikh Anta Diop beneen bi ci tegu mooy waxoon na am na lu mu fi waxoon Adji Sarr benn bi mooy dafa ëmb beneen bi ci tegu mooy dafa sensé version waaw beneen bi ci tegu mooy nee na ca bureau des juges dama ko doon piécé di xool ndax MC Niass da koy piécé yow yaa koy enregistré mais waru laa enregistré bu leen ñu kattulu ndayam justice dafa am Sénégal réew mi kattu leen ndayam moom ko nit ñaa ngi dee ndax dossier yëpp dossier katt boo xamante si nii katt 2 secondes 3 secondes katt goo xam ne dem na 5 à 6 ans ban façon katt la xanaa kooku katt dëmb yi la yow dossier katt gi dafa yàgg bul ñu kattulu ndayam Adji Sarr Sonko nekk ci dëgg ku laalati Sonko ma teppi sa lëfal nday Ousmane Sonko ku ta tuggati ma xar sa data nday doxat sa nopp nday fuddan sa taatu yaay ku tuddati Ousmane Sonko ma Afrique mon Afrique des février Afrique centement grammaire au bord de sa fleuve lu wentel sa biir data nday jër cor na mu lay sa roof ko sa lëfal nday mu naan kiti saaya boloya saaya nduree teetee sama ruus sa biir lëfal nday bu leen ma yëpp yéen nu mu demee nii gaa yéen du ngeen may Ousmane Sonko jàmm data boo xam ne adduna bi yëpp katt nañ ci lu koy Ousmane Sonko di doyee lëf loo xam ne ñëpp ci barkeelu Sénégal gi yëpp katt nañ ci mais vous êtes bête xanaa Sénégal amul justice
Sénégal amul justice Sénégal bu amoon justice xam nga ne dossier Adji Sarr bi katt na ndayi Adji Sarr ci kaso bi jeex na doxaan na ndayam ci kaso bi bu dee lii ngeen yaakaar pour tëj ci Ousmane Sonko mu doon président kala naqa kattu tuunu ndayam Sénégal fii Ousmane Sonko kenn mënu koo tee bokk ci ndayi candidat yi ab dossier complot kat kii lu koy Ousmane Sonko di doye aji nga xam ne boo ubbee lëf li mën naa jël écran plat bi rokkos ko ci ak ña fay manituwee jël fa ñaari nit ñu toog fa di jouer play ci biir lëf li te du ko sentir data bu ëpp terrain San Siro bu Mina bi ngeen naan dafa veet sax dan koo violé kattoo leen dayam waxuma leen sax ñuy xaar ay audio dossier bi kañ xam nga kañ la waroon a jeex dossier bi xam nga kañ la waroon a jeex ba Adji Sarr ne dañ koo violé ñu xool xam ne viol amul parce que viol moo waraloon dossier bi viol pas ay laal naag ñamul intéressé wuñu Ousmane Sonko kenn du ko teeree nekk président fii ci Sénégal complot bu katt ndayam bi ngeen nekk ay jaaxal la nit ñu ñekk dee na nag xamal neen bopp bu dee ci 14 morts yooyu ku nekk ci complot bi rek dinañ jël benn bopp fekk ko ci almérie rof ko sa dëjëw nday maa ngi jégalu ci ñu deeñe bopp bu ci mënti dee seen biir dëjëw nday lañ koy def yéen a koy ràngu bu leen ñu yàpp réew mi moo leen ko da ngeen koo bokk ak ay gor Adji Sarr guddi Ousmane Sonko lii di katt ndayam di tuumaal Ousmane Sonko lëfal ndayam yoru leen ko bu dee seen vidéo montage yi ngeen di waajal moom ngeen yaakaar pour naan mais je demande procès public en fait faut poser procès lëfal nday dul kat nga comploteur ngeen fenkat ngeen naafeq ngeen MC Niass maa ko doon xas moo nekk ci dëgg maa doon xas MC Niass a nekk ci dëgg parce que li mu def sax dina sauver Sénégal dossier bi lan sonn katt guddi katt ngoon Adji Sarr Ousmane Sonko Adji Sarr bala maa dee ngeen jël Adji Sarr di ko tëkkaleeg Ousmane Sonko mu sedd loolu sax day yàq image Sonko wala loolu ngeen ci bëgg ki ñëpp kat ñëpp rof nañ ci seen koy bu ngeen ne Adji Sarr tudd Ousmane Sonko sax man damay rus barki yàlla Ousmane Sonko boo ko tuddee tudd Adji Sarr damay rus ñëpp a ko kat Sénégal gi yëpp kat nan ko ñëpp jël data roof guddi roof gooy téeméeri koy ak juróom-ñeent mu encaissé ko ci lëf li taxaw naan dafa viol data boo xam ne boo ko ubbee mën nga ceet man naa faa sangu de mën naa faa sangu piscine wala ma installé fa ay gaz ay machine café toog ci biir lëf li nag di téléphoné naan leen ça va chez Adama Boss de néegi tu ma porté de manger de paix ci biir data ndayu Adji Sarr te du ko yëg nga ne kooku dañ koo violé yéen kattoo leen ndayam bàyyi leen Ousmane Sonko mu nekk si jàmm bu ma ku may sama yaram dafa tàng tey de sama yaram dafa tàng ana sama mouchoir yi ma ñandu ku ma envoyé demande ma rof ko sa lëfal nday soxlawuma demande toog leen rek di dégloo di partager di like ku ma envoyé demande ma tas sa puubu yaay bu leen ma yeb ku bañ ma doxal sa nopp nday raatale sa dëjëw nday aw sa tuuru nday rek bu ma kii yéena moom nit ñi Sonko Adji Sarr Sonko deful dëjëw ndayam bis naka tey da ngeen bàyyi Ousmane Sonko lépp ay duul la ku laalati Ousmane Sonko ma Dakar sa nday Ousmane Sonko ku ko tuddati ma jël écran plat bi rof ko sa lëfal nday ñu ciy seetaan lan moo des ci champion liggéey des jeexagul de sa biir lëfal nday bu leen mayem janvier lay commencé lay jeex 1er janvier ba inde bi sa biir dëjëw nday lañ koy seetaane bu leen ñu yëpp baa wax bi leer na bu leen ñu yàpp juge bi ba mu waree classé document bi dafa yàgg parce que dossier bi ba mu nee viol la te viol amul la waroon a jeex viol lan waxoon léegi dossier boo xam ne indiwul preuve de viol la Ousmane Sonko sax indi na preuve ne danoo modifier PV bi ngeen kat seen day dëgër bopp ñu bàyyi mu sedd viol amul ñu bàyyi mu sedd Adji Sarr indi na ay audio teewul yéen a ngi génn man bala maa dee mati 3 pommes génn ak kanamam googu du mel ne kooyu si ndax mu tiim internet bi naan waaw des na ay audio Babacar Touré nangam kanamam gi di mel ne lëf lu biddanti boo xoolee xefam yi di nuroog sili bu maçon na ma maçon yi jéggal yaay doomu xaraam mati 3 pommes xanaa yow mënoo nekk nit xam ne daanu ngeen dossier bi jeex na ay waay bu leen fen yi bàyyi leen Sénégal gi ngeen di manipuler moomoo leen nit ñi moomoo leen réew mi moomoo leen dëkk bi
Ousmane Sonko ku ko ci laalati ma dugg sa biir lëfal nday léegi bis naka tey man Adamo Sonko moom duma ko waxati dara billaahi man nag faruma fenn ku nekkul ci yoon laay teg ci yoon mais tamit bu ma xamee ba xam ne ñee danoo am toor waa Benno Bokk Adji Sarr Benno Bokk Adji Sarr ku ñam sa morom ñam te bu ni katt Adji Sarr nag katt yi neex di dugal koy aji di katt na nii aji non procès bi bul tiit maa la yor di nga am kër koy yaa ngi dugg di nga am kër di katt rek dinaa la jëndal kii di katt aji naan nga ko bul jaaxle dina boo daanoo keneen ñëw sukk tiimaat koddal teg la ko nii la ni rangaloo koy yi benn koy ñaari koy ñetti koy ñeenti koy juróomi koy juróom benn koy juróom ñetti koy ñu jaaxaan nag ku katt sa morom comme lu ni rang taj aji bul jaaxle ñoo ngi sa ginnaaw bu daanoo génn keneen ñëw aji katt gi maara ko res Ousmane Sonko yéen a katt seen ndey jeexal ngeen ñeexul la fu data jàmmoot bi katt ngeen ko ba aji nuruwul nit xoolal yi taat lii di mel ne lu nu gome wala lu nu daakaande fet lu nu daakaande fàtte ko weer yii taat man aji damaa yaakaar ne man ba muy dem di wuy ji Ousmane Sonko ca kaso ba dafa abboon ay taat lii yéen façon taat la lii bi dina ràkkalum xar yéen a katt seen ndey waay réew mi moomoo leen ko dama ne la 8000 personnes ñoo may seetaan 8000 personnes man Sénégal dama faa am xaaral ma indi photo Adji Sarr bu katt ndayam bi dama ne la 8000 personnes ñoo may seetaan man Sénégal dama faa am kaddu lu ma wax nit ñi ànd ceeg man moo tax bëgguma di xalab kii di kii ci dëgg laay dox man dëgg laay atte MC Niass dama ko doon xalab ba ma xoolee audio yi Adji Sarr naan diw katt na ma diw katt na ma diw katt na te katt encouragement lañ koy katt encouragement la loolu tudd mooy di laal naan ko aji ñi ngi sa ginnaaw fii yaa fi nekk yaa tee réew muy rekoosiku data Adji Sarr bi fi mu toll nii comme toolu jën ku ñëw loo yor mën nga ca data bii gën a yaatu teere San Siro bu Milan bee fa sóoree di entraîner ajee bon waa ji mi kattul ndeyam dama ne bu leen ma yeb waa APR la xawma àndandoo bokk Adji Sarr léegi nag bokk ngeen Adji Sarr bokk Adji Sarr bokk Adji Sarr ba ñeexul lëfam lii dem xanaa di ngeen ko yërëm xanaa nit boo ko dee katt ba dëjeetul di ko encouragé ci katt di ko katt encouragement de katt ba iwili lëfam jeex xanaa di ngeen ko bàyyi mu wut lu ko sarse tubaab baa ngi ñëw ndax hôtel laa nekk wuy ma ubbil bunt bi nga ne ko kuy wax dafa mer mi ngi wax ndànk mi ngi ci duus bi dégg nga maa ngi saw ay waa ji la Adji Sarr gàddu nga àq barki Serigne Babacar Si tubaab baa mooy fëgg ci hôtelu jàmmoor bi ndax ba may wax rigueur laa àndal aji yaa bon sa kattante egsi na ba ci tubaab bi ñu may fëgg naan ma ñëpp xam na ne yaa raison Adji Sarr kenn katt ko day duul day tuumaal Ousmane Sonko complot la mais waxal ndànk sa baat kawe na xam na ne tàng nga yow Adamo katt gi metti na la ak li ndi jiñ Ousmane Sonko mu sellil fayal sa lii ma ñëw Adama Baro nekk fi Ousmane Sonko fi ne gars yi maa ngi jéggalu damaa ne hôtel mais aji tey am nga sens di ma la laal ngi sax des na dama nekk hôtel te hôtel moom tubaab bi dama leen sama yaram day tàng bu ma dee wax moo tax ñu may woo sa katt gi ñëw na ba Europe maa aji ban façon lëf nga yor lëf luy voyage yi ba Siin léegi la ma tubaab bi fëgg ne ma këng ma ne ko amu ne ma xool naa ko doucement y a des gens ici on dort ku ne xam ne ne la lëf da Adji Sarr la kenn katt ko day tuumaal Ousmane Sonko xam nga monde bi yëpp katt nan ko mais badma ma ne ko sama yaram a tàng aji yaa ñaf sa ndey sa katt ñëw na ba fii man aji mii est-ce que yow nit nga xam nga nag gars yi benn affaire lañ war a def Adji Sarr mii nan fexee yóbbu ko ci psychologue wala kuy xool bopp mu xool ndax wérul aji mii feebar na de 75 000 12 000 milliards ko yi nga jël ko ba pare taxawee nii moo tax da xoolal ñeexu data bi dem na tuun gi ras na xoolal xeesal bi omo mi comme omo la fañ xool ko nam def kanam ga xam nga ne ku ko xool xam ne markatu koy nga ak kanam gii muy biñ mel ne béy wu indisposé aji yaa bon mënoo bàyyi Ousmane Sonko léegi nag gars yi Ousmane Sonko ku ko waxati dara ma toj sa lëfal day ku tuddati Ousmane Sonko ma ñaf sa ndey yéen ñëpp abonné leen 8700 personnes yi nekk ci live bi yëpp abonné leen 1 million yi mat 1 million yi day mat tey
yéen ñëpp abonné leen ku laalate Ousmane Sonko ma Dakar ndayam patriote maay patriote numéro 1 parce que man fu ñu tuumaalee gor di ko xas di ko wax lu ñaaw te du dëgg man may njëkk a taxaw Sénégal teppi sa data day man ci dëgg laa daan jox mais preuve lan ma wan Adji Sarr ay wax ci audio yi kii katt na ma kële katt na ma xanaa yow toolu basketteur nga yor xanaa yow sa data bi moom maanaam xanaa yow man xanaa parking nga yor parking oto yow buñ ko xamoon yow chauffeur bi yow yaa ma indi léegi yow boo xamoon nga dem ci gaare oto bi ci data Adji Sarr bi xañ na ci yow instant bi yow da ngaa fay kii di pour ñu mën a départ data Adji Sarr gratuit la xanaa parking nga yor yaay doomu xaraam waay waa lii am na merci beaucoup gars yi maa ngi leen di jaajëfal di leen wax ne leen suba incha allahu rabbi danañ continuer damay dem discothèque Samba Peuzzi nag suba le 24 mi ngi fii Firenze man maa ngi Firenze Samba Peuzzi le 24 ak waa Darmanko Events